tey la 11 di anniversaire bu Banna Yali sama doom waaw tey la anniversaire Banna Yali sa taw bu jigéen sama taw vraiment ki sa taw waaw nu war a la c'est nag waaw loolu moo tax ñun na saxaaba yi daan def moo xam femme mi ngi ko wax léegi ñu dul ko def di mayante ay doom di weccante mais ma sa doom faa la jëkk ñaan imaam kañ nga ma ñaan femme ñaan ma ko si doom fii ci añukaay bi déedéet ñaanu góoma da ngaa wax rek mais ñaanu góoma ok waaw li may ma sa doom après waaw léegi dañ fay ñëw nga xool ko su ma demee nga may ma ko waaw da ca ñu def waaw defal ndànk nag waaye nag fi mu toll nii li ngeen jot wax ni yonent bi tamit nee woon na fi mu toll nii bu yeggee bu ndaw sa nangu bu na nga sëy de safa de moom na ñëw bëgg ba xam bu ma ndaw si bëggee sëy fas waaw yàlla ma ndaw sa bëgg nga xam aywa tey jeudi 11 di souhaiter joyeux anniversaire Banna Imam Yali maa ngi koy joyeux anniversaire yàlla na dund 111 ans yu tàmbalee amiin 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 aywa tey 11 janvier 2024 incha allah looy baaxee mbokk yi. Imaam jërëjëf li ñuy baaxee mbokk yi tey bi ci jiitu dañuy joxe loo xam ne ku am sa soxna ñaari ban ñett mu takk bagaasam na dem day dem kër baayam toog la ñuy wax fay Imaam da ngay fere ci jigéen loo xam ne si ne ba nga dalee liggéey ba léegi moom nga dajale def ko ci soxna si mu ñëw am 6 mois takk ay bagaasam bëgg laa bàyyi nga commencé waat mag ñu njëkk ne daanan doot façon jënd waaye daana doot ci jigéen wala it ki nga xam ne dafa bëgg a sax ci entreprise bi wala ci atelier bi di fi liggéey bëggul kenn dàq ko Imaam day bind aaya bi ci alxuraan te lépp alxuraan la maa ki si ne fii abada mu yaatal miim gi ak yaatal faa gi ak xë gi benn bëne mu def ci turam ko defee bu dee jigéen nga bëgg mu toog ci kër gi wala yow borom daara ji nga xam ne si ne donc boo am bu daw tibbal tànk donga bi bind turam nii gas bu mu xool nga suul ko ci kër gi incha allahu taala dana toog te dana fa am njaboot gu barkeel du dem ubbeekoo ngi nii gu ànd ak luy joxe wërsëg muy sóoratu Waaqi'a Imaam sóoratu Waaqi'a boo ko bindee bisub alxames boole ko meewam xar wala meewam béy moo wut bisub alxames Imaam def ko ca saafara sa def ci parfum misk ak xorom ak suukar di ko sangoo 7 jours incha allahu taala suñu borom dana la ubbi ci bunti wërsëg yu bëree bëri bu dee kaaraange sàcc Imaam lii képp ku jël ci sa kër wala képp ku ñëw sa kër sàcc Imaam bu dee ak jur gu du fanaan faaw dana ko andiwaat wala biir bu metti dana ko rey waaw moo joxe wala mu bañ a joxe maanaam lii boo ko defee sëg jur maanaam képp ku ko sàcc balaa bët set dana ko andiwaat wala bu dëgëree bopp wala mu yéex bu andiwaat ko balaa bët set moom am néew na Imaam da ngay bind ñetti wasamaxi taarix boo ko bindee bu noppi da ngay wut bopp jaar waaw bopp jaar Imaam boo jëmbee saafara si nga def ci bopp jaar ji wëggee ko sëg jur ñu naan ko wallaahi laxasim sàcc bu ko sàcc dana ko andiwaat ci nu mu gën a gaawee balaa bët set ndem guddi la bu dee bëccëg balaa jant beso wala bu ko andiwaatul biir bu métti dana ko rey beneen bi ci des Imaam nga xam ne si ne moom bu yéeme la boobu sax moom ëpp naa joxe waaw Imaam bii ku la liggéey mu delluwaat ci moom waaw masana tey ji ku la liggéey day këpp waat ci kawam mooy lan muy waradallahu la seen kafar ak a neexoon Imaam ñu xam aay yi may joxe nim waradallahu la seen kafar bi xay sihim yàlla mi ngi wax yonente bi yëfër yi mer min la mere ak lu mën a def lu mën a jëme ci yow yàlla da koy delluwaat ci ñoom waradallahu la seen kafar bi xay sihim lam yenaan lu xayra ba aaya bi jeex nga bind ko fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois muy boo ko multiplier mu jàppali mu allahu 33 fois 2 muy 66 mu jàppali muy allahu bi firi yàlla tur bu mag boobu kon boo ko bindee boole ko 7 xobi si dem Imaam def ci parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan ku la liggéey mu këpp ci moom Imaam ku bëgg awaraam dëgër këcc macha allah awara bu dëgër këcc Imaam da ngay bind 30 fatiha xanaa xama lépp mi ngi ci fatiha kitaab boo paree wut fukki reeni was-wasoor waaye nag doo ko jënd yaa ko gasal sa bopp reen bu nekk da nga koy natt ci sa fukki baaraam yi reen bu ne nga natt lu toll noonu dagg baaraam sànq lañ baaraam bi ci topp baaraamu digg bi ba am fukki reen xooj ko ci diggoon naan Imaam incha allahu taala yaa gën a dëgër ak weñ macha allah waaw soxna yi day kontaan lool Imaam waaw képp ko xam da ngaa bëgg bayre jigéen bu am doole lool Imaam da ngay bind suy na 70 waaye ni nga koy bindee boo eggee ci suy na naa si xubbu saxawaat min na nisa baatum nisa boobu da nga koy baamu 70 fois ci biir 70 yi kon 70 suy ni nga bind saa boo egsee ci baatum nisa da nga koy baamu 70 fois waaw da nga koy baamu 70 fois waaw Imaam boo noppee wutal parfum misk ak parfum safaraan Imaam soo mënee am kawaru jigéen nga raxas bu mu set wicc nga def ko ci saafara
moom ay jigéen dana la moom dana la jël incha allahu taala. imam koo xam ne ab liggéeyam dafa yàqu wala place bi mu nekkoon dafa dellu gannaaw doxatul nam doxe woon imam kooku dañ koy digal na bind sootu xujuraat. nit day am ba mu yàgg muy dellu gannaaw loolu nag li ko mën a sabab dafa bari mën a nekk ak yaafus nga xam ne du dara ak yaafus la wala ak ñàkk sawar waaye nag ku liggéeyam dellu gannaaw na bind sóoratu Xujuraat ba mu jeex mu boole ko bopp tan imaam suul ko ca place ba insha allahu taala place ba daanu gam daanu woon day jugaat ci kàttanu yàlla ku mbaxam imaam ku bañ say noonu nelaw bii du doo jorof galgal bii de imaam képp ku am ay noon moo xam say noon d'accorduñ ci sëy bi moo xam di la liggéey bëgg laa jëlee ci entreprise bi say noonu daal moom daal bëgguñu nga avancé bëgguñu dara lu la jëme kanam lii boo ko defee imam say noonu duñ am jàmm waaw imam ayatul kursi ngay binde ba mu jeex tàkk te lii boo ko defee say noonu duñ la masaree wallahi alazim te lépp alxuraan la ayatul kursi ngay binde ba egg ci wala nawm lu muy firi imam naa ci rox galgal nga ubbi miim nga am loo cay def am loo koy boole imam wallahi say noonu waxtu nekk da ngay jëm kaw ñoom jëm suuf te say noonu du nelaw waaw imam fay wax bari na wax yoo xam ne moo tax sëy bari na wax yoo xam ne si ñoo jaxase ak bokk imam coow bu jugee nga bëgg a fay coow li imam bindal salaamun xawla min rabbi rahim 19 fois waaw mu jàpp li mu basmala imam li may joxe maanaam man li may joxe maanaam moom daal kii man la waaw mu jàpp li mu basmala ay arafam 19 la yamook limu malaaka yi xam bu sawar ñu koy wax sabaniya seen lim 19 la waaw 19 lim bu garaaw la imam naa la joxe yeneen bagage 19 imam boo bindee salaamun xawla min rabbi rahim moo xam ku góor ki moo xam ku jigéen ki ñi nga xam ne si ne ñoo yor coow li di ko ngawtee seen tur mooy ne ci yow sa tur mooy ne ci kaw miim yi ngay ubbi sa tur mooy ne ci kaw yow taalib bi ñi nga bëgg dootuñu wax seen tur mooy ne ci suuf imam lii dama ko defati ko waaw léegi boo ko defee ndox mu sedd nga koy jambe ndox mu sedd guy bu ko defee nga wut ay këyit taal ba mu tàkk nga sotti ca fay maase la coolo fa la yem imam déet taxul képp koo xam ne si ne da ngaa bëgg ay këyit visa wala yeneen këyit yu mën a doon imam lii ci ndimbalal yàlla ak kàttan boo ko defee 11 jours laa wax de nit ñi may dégg te da jàll ci YouTube bi 11 jours boo ko defee insha allahu taala da ngay am kayit looy bind iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waaye nag li muy àndal moom lay laxas jaan imam fukki fan ak benn laa la may fukki fan ak benn réew mu la neex demal ñaan visa kayit yooyu lijjanti kayit bu mën a doon muy permis muy carte d'identité bii muy kayitu juddu muy kayit yi ko gën a rëy yama xam ak yama xam kayit woo mën a lijjanti bindal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom li mu firi yow la ñuy jaam yow yaay dimbale boo ko bindee li mu imam 305 am na loo koy booleel waaw am na loo koy booleel imam sangoo ko fukki fan ak benn balaa mat wala fukki fan ak benn su matee sëkk bis du ca dolleeku su visa ba wala kayit boobu joxuñu la ko waaye loolu dama ci laxas jaar imam ñi am tànk bi metti waaye daal ñi am tànk bi metti imam tànk bi taab la def taab xam nga taab bokku ci tànk xam nga taab moom du dara as xoos la waaye ay waay imam tànk yi métti imam mooy ku nekk mag say tànk di ruux kat métti rawatina seede bi ok yooyu tànk yi métti waxuma ay góom ak ay taab ak ay neewi waaye taab am na lu koy saafara waaye ku am na tànk yi métti imam li ci gën a gaaw imam ci tànk yi métti bindal ñetti ayat kursi yunguli ngaana nag yunguli ngaan nga wut waaw nga mu takk ko bu noppee na wut béjjinu bëy ak weewu mbaam imam boole ko lakk ba mu def doom mu koy di boole ci pétrole di ko diw ca tànke dafay wér pelek waaw kon xanaa di jaajëfalaat rek sëñ Mouhamad Fam di la jaajëfal bu baax a baax